salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaan leen jàmm xanaa ma ñëw ci vidéo ndaw si de commenté tuuti rek ndaw si de li muy wax dëgg la du dëgg man ma li may wax moom dama koy jagleel maire Sénégal yëpp rek waaye moom mi dinaa ñëw ci moom maire Sénégal moom la ma waxoon moom kenn du ko dindi mooy maire Sénégal moom ni ñu koy yoree di gën a bari da dëkk bi set te lamp yi leer rek te yaakaar naa ba ma ko fi dalee wax de kenn mënu koo dindi maire bu ñu fi fal boo mu doon kër weer nga am kër ñetti weer nga dajale ay terrain dajale oto yu dul jeex bari ci maire yoo xam ne si laataa ñu leen doon fal sax njëgu taxi sax amuñu ko njëgu kalandoo lañ amoon ba yàlla def tey jii ñu am oto yu dul jeex waaye moom mi maire Touba bii di Abdou Lahad Ka moom wax ak moom dafa jot xam moom mas ka fay génn di victimiser wu di wax ni moom buñ ko faa teg rek dañ naan ko defal lii defal laa waaye dafa naa ne am na loo xamante ne bu la dénkee même boo jàngul sax war ngaa mën a xam situation Touba surtout marché Ocass Touba wutu woon na benn marché rek wala bu fekkee ne marché Ocass ba moo fa gën a rëy tamit war ngaa mën a def ay pexe ba marché Ocass bi maanaam duñ booleke tali bi ku fa maanaam ku fa romb oto bu fa romb wala sareet bu fa romb mën a jàll waaye dem ba ay marchand ambulant amuñ fu ñu nekk di lal ci tali bi policier di leen jàpp guddi ak bëccëg te yow maire bi yow yaa waral loolu waaw waroon nga mën a def ay pexe ba marchand ambulant yi am fu ñu nekk tabaxal leen maanaam du mën a tabaxal waaye wutal leen ay kees yoo xamante ni si dinañ fa mën di nekk ba mën a libérer tali bi marché bi di mën di set waaw yow moom li nga nekkee Touba mooy topp yi màggal ak di financer ay màggal ak ay bàjjeni gox ak loolu nga yore Touba moom defe naa ne bu ku xam jafe-jafe Touba dëgg-dëgg te jàng bu ko yoroon Touba dina romb fii ndax dégg nañ la nga ne budget Touba dem na 7 milliards wala 6 mille milliards maanaam 6 milliards yoo xamante ne si li ko manqué 7 milliards bëriwut nga taxaw wax fi nga ko yaakaare mooy ci ay impôt yooyu ay taxes yeneen ak yeneen ci yooyu nga ko yaakaar te ñooñ di ko fay nekk ci dëkk ba di liggéey xaalis bi nga koy noosi waaw mbir yi daal moom mi ngi noonu Touba yaakaar naa ne maire Touba bu defoon la ko war dëgg Touba ci kanam sax du am far dem ba ñaan Touba ci kanam am ay murid fu ñu mënti nekk ci àdduna bi di yëkkati seeni 1000 francs di ko dugal Touba ci kanam te am maire nekk fa nit ñi di fay loolu ak loolu waaw nit ñi di fay loolu dafa doy waar Touba damaa yaakaar ne bu ak màggalu Touba ñëwee ñu ne par exemple màggal génne na lii ci xaalis dugg na lii ci maanaam ci compte nguuru Sénégal dama yaakaar ne yow bu fekkente ne yow mi nga xam ne yaa nekk maire boobu boo mën a liggéey dëgg la fay dugg ci ay opérateur ak loo ko mënti tuddee loolu rek war nga cee mën a lijjanti defe naa ne budget Touba yow li nga naan budget Touba ay 6 milliards ba 7 milliards defe naa ne yow boo mënoon liggéey dëgg mën nga ko régler ci benn màggal Touba waaw yow sa maire bi rek bunt bi dafay am ndox bu nawet jotee defe naa dañuy dem Mbàkke 2 voies bi féete droite côté Ndam bi defe naa ne màggal gi laa gis sapeur yi def ci liggéey bu am solo waaye ba fi nguuru Macky Sall nekkee de moom mooy màggal gi jàll ca topp daanaa gis
maanaam oto yu jugee Mbàkke jëm Touba benn voie bi la ñuy bokk muy gauche bi féete ci meereem bi moom la ñuy bokk nga ne boo wëree rond point bi moom nga ne màggal foofu da daan xat-xat nga ne oto mën naa jugee sax Touba jëm Mbàkke wala mu jugee Mbàkke jëm Touba 2 heures de temps mën na koo def ci yoon bi te loolu lépp maire bi ñàkk liggéey la andi fa oto mooy manque ñetti fan loolu mën a nekkee te daal moom li ñuy wax daal mooy dañ la koo dénk ak da ngay victimiser woog yooyu yëpp du wax yi dara yow daal li nga war def mooy nga liggéey waaw boo dee noonu sax boo dee ñun suñu yoon nekku ci loolu waaye la nga war a def mooy sa taxawaay bu normaloon defe naa ne ay Touba ci kanam sax du am danañ dellusiwaat ci yow daal vidéo bi daal lañ koo gis mënuñ caa ñàkk wax yow ba ne ma tamit nga jël ku ñuy wax mu déw jaww na xuma doo ko dénk noonu ba bàyyi yow kooku loolu nga ko dénk noonu dafay jaawale sax xàmmewul lu mu war a def dana dem sax ba jël liggéeyu police ak gendarmerie waaw dana dem ba jël liggéeyu gendarmerie ak police li nga ko dénk nii mooy lan ay ku gaare oto ci mbedd ak maanaam kii escalier bi lim génn daa bareeg nangam dafa naa ne lii nga ko dénk nii am na foo xam ne dafa egg de waaw ñi amut fuñ jooyee daal xëy na mën nañ leen a def loolu ñu nangu ko di joxe ay délai yu gàtt ak nan xuma vendredi ku maanaam seli boo ko wàññi bu la fekkee dañ lay amande ak yooyu yëpp du waxi dara dafa naa ne moom kooku loolu nga ko dénk am na foo xam du fa jaar du leen ñemee laal te sa caaxaan yi bàyyi ko yow ab laxaat ka yow lañuy waxal caaxaan yi bàyyi ko te nga jublu ci jafe-jafe yi Touba li mu war a am dafa bari lool centre commercial yoo xam ne du ñu fay ñu fees foofu dell te xam nga ko station yi nga xam ne ñu ngi Touba ak yenn banques yi lañ war a fay duñ ko fay danañ fay de yow bu demee ba station Touba am na ci station nag bu la raxasale oto rek li ngay fay du ko tax a bari loolu moo war a xam ne lañ war a fay ñu ko loolu lu ne ngay gis te loolu lépp sa taxawaay la ñoo leen di siyaar bi dinañ des waa ci yeneen vidéo yéen ci Guyassar TV ne salaamaaleykum